الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. mbokk ñi ngi sant Yàlla subhanahu wa ta'ala cant gu yeyoo ak màggaayam di ko sant di sàkk moom ndimbal di ko ñaan mu jéggal suñuy bàkkaar te musal nu suñu mbon mbonu bakkan. ñuy wax ne ku yàlla jubal kooku mooy ki jub, ku yàlla réeral ci maanu teem kooku mooy ki sànk. ñu seet ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg, jaamu ko di jëriñ ñàkk jaamu ko di lore ku dul moom borom bi subhanahu wa ta'ala. di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sëlmal ci moom di ko ñaanal jàmm xéewal ak mucc moom ak ay saxaabaam ak képp ku toog seen njub ba keroog bés penc. gannaaw loolu mbokk yi ci jataay yi jàll dafa nañ wax ni bokkoon na ci njubu salafu saalih ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may leen ñu fekkee weeru koor. su leen yàlla mayoon bañ fekkee weeru koor dañuy sant yàlla ci may gim leen may ñu fekkee weeru koor. ñu dolliwaat ci ñaan yàlla mu nangu jëf yi nga xam ne moom lañ jëf ci weeru koor. ñaan nañ yàlla mu may ñu fekkee weeru koor fekkee nañ ko kon ñu sant yàlla subhanahu wa taala ci may gim ñu may ñu daal di koy fekkee ndaxte am na ñu mu ko xañ. gannaaw loolu ñu ñaan ci yàlla subhanahu wa taala jaamu yàlla yi ñu ciy def borom bi subhanahu wa taala di koy nangu. kon ci jotaay bi daañu waxtaanee yenn ci ay tomb bokk na ci tomb yooyu nga xam dafa yitteel jullit bi mu war koo xam ndax dafa laal lépp loo xam ne dafa aju ci weeru koor. mooy lan mooy koor ci lislaam, lan mooy ay ngëneelam, lan mooy yi nga xam ni mooy yi sabab wala yi tax yàlla subhanahu wa taala daal di farataal koor xereñ nga ca nekk yan la, lan mooy ngëneelu woor weeru koor ak lan mooy atte woor weeru koor, lan mooy sarti woor weeru koor ak lan mooy ay ponkam. bu fekkee koor ci lislaam dañuy wax ne mooy doomu aadama bi téye ñaar yi nga xam ni da ciy jële bànneex, muy li nga xam ni mooy biiram nga xam ne ci lay amee bànneexu lekk ak naan, ak li nga xam ne mooy awraam mooy bëyam nga xam ne da ciy jëlee bànneex bu jant bi xasee ba fenk wala bu bés bi xasee ba fenk ba keroog jant bi di sox mu ànd ak jublu ci yéene li nga xam ne mooy jaamu yàlla. kon koor ci lislaam mooy bàyyi lépp lu ñuy tere loo xam ne lekk la wala naan wala jote ak jigéen ak lépp loo xam ni dafay am seen àtte bu jant bi fenkee ba keroog jant bi di sox waaye fekk dañ ci jiital jublu ci yéene jaamu ci yàlla subhanahu wa taala. parce que am na ñuy bàyyi lekk ak naan te bàyyi nga ñuy bàyyi lekk ak naan jubluwuñ ci jaamu yàlla, dañuy revendiquer ay problème yoo xam ne moom moo tege seen kaw. loolu jaral leen ñu def grève de la faim bàyyi lekk ak naan waaye jubluwuñ ci jaamu yàlla. bu dee nag koor da ngay bàyyi lekk bàyyi naan, waaye bàyyi lekk gi nga bàyyi lekk ak bàyyi naan gi nga bàyyi naan loo ci jublu da nga ci jublu jaamu yàlla. bàyyi tamit lépp loo xam ni da nga ci dafay waral bànneex boo xam ne dafay jóge ci jigéen nga war koo seq moom nga daal di koy bàyyi bu fajar gi fenkee ba keroog muy sox. loolee la yàlla wax ci alquran mu ne da ngeen lekk di naan bu fekkee ne fajar gi fenk na ba keroog jant bi di sox mu ne ngeen daal di matal koor gi jëm ci guddi gi. kon duñu woor ci guddi gi waaye dañuy matal koor gi bu fekkee ne guddi gi agsi na. Yonent bi alayhi salaam wax ci xadis bu wér jële ko ci boromam mu ni yàlla nee na doomu aadama jëf jum jëf nekkal na ko ba mu des koor, parce que koor sama mbir la man. jaam bi daf ko def bàyyi lekkam bàyyi naanam bàyyi lépp luy bànneex ngir man yàlla, moo tax man yàlla maa koy fayal sama bopp. bu fekkee ci ngëneeli koor Abu Hurayra nee na Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na jëlee na ci boromam mu ne yàlla nee na jëfu doomu aadama yépp nekkal na ko ba mu des koor. koor man maa koy fayal sama bopp sama jaam. mu ne koor ci boppam barrage la, daf lay baare ci ay bànneex ak topp sa bakkan. mu ne kenn ci yéen su wooree bés ba mu woor bu mu ci caaxaan, bu mu ci coowaloo, waaye bu mu ci def jëfu koo xam ne ku réer la, jëfu ceddo. te bu ko kenn saagawee wala mu xas ko na ko wax ni man damaa woor. Yonent bi alayhi salaam mu ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, xeetu gémmiñu ko woor moo gën a neex fa yàlla yowmal qiyaam xeetu gëtt gi ñuy wax misk. mu ne ki nga xam ne day woor dina am ñaari mbégte yoo xam ne moom lay am. bu wooree ba war a ndogu mu ne dana bég su fekkee mi ngi dogu,
mu ne bu dajeeg boromam yowmal qiyaam dana amaat beneen mbégte boo xam ni moo ko fay xaar. xadis boobu alimaam Ahmad génne na ko alimaam Muslim ak an-Nasaa'i. ci beneen xadis bi wane ngëneelu koor yonente bi alayhi salaatu salaam mu ni lii di koor ak alquran dañuy ramm jaam bi yowmal qiyaam dañ koy defal intervention ci kanamu borom bi. koor dafay wax ni yow borom bi sa jaam bi maa ko tere woon lekk maa ko tere woon naan maa taxoon mu bàyyi bànneex yépp ci bëccëg bi kon nangul sama ramm fi moom. mu ne alquran ñëw ne borom bi kii maa ko tere woon nelaw guddi nit ñi dañ daan nelaw guddi man ma tere kaa nelaw guddi daf ma daan jàng kon yàlla nangul sama ramm ci moom. yonente bi alayhi salaam mu ne ñu daal di ramm yàlla nangu seenu ramm ci jaam boobu. bokk na ci ngëneel yi mooy Abu Saïd nee na yonente bi alayhi salaam nee na ku wóor benn bés te yàlla rek moo tax yàlla rek nga ci jubluwoo ci leneen mu ne kooku yàlla dina sori kanamam digganteem ak safara luy tolloog ci juróom-ñaar fukki at wala juróom-ñaar fukki noor. xadis boobu xadis bu wér bokk na ci li ñu war a xam ci wàllu koor mooy lan moo tax yàlla farataal koor ci xeet bi wala ci jaam yi du pour bëgg leen a méttital wala teg leen ay coono waaye dafa am njëriñ yu mu leen di amal. bokk na ci njëriñ yooyu mooy koor dafay laabal sa bakkan daf lay purifier daf lay setal loolu moo tax yàlla daal di koy digal jaam bi ndaxte jamono la joo xam ni jaamu yàlla moo ciy noot mooy yàlla jaamu yàlla moo ciy supérieur moo ciy dominer lu bon. loolu moo tax jaam bi daf ciy mën a profité pour def ci lu baax defaraat bakkanam jéem a sellalaat digganteem ak boromam waaye sellalaat digganteem ak diggante ay mbokk jullitam. loolu moo tax loolu bokk na ci li nga xam ni koor daf koy def ci yow te daf lay tàggat ci wàllu jaamu yàlla parce que weeru koor weeru jaamu yàlla la. ñaareel ba mooy li nga xam ne mooy bànneexu sëy bi nga xam ni doomu aadama bi da koy yëg mu koy yëngal koor dafa bokk ci arme yi nga xam ni ñoo gën a am kàttan ñoo gën a sophistiqué ci mën ko téye ci mën ko maîtriser ci mën ko canaliser. loolee moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam digaloon waa ji nga xam ni mi ngi yëg bànneex boobu te pareegul pour dugg ci sëy wala mën a amagul lu ko may mu daal di yore soxna yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko nay wax mu ne woon yéen ñi nga xam ne yéenay waxambaane yi képp koo xam ne ci yéen am na lu mu téye soxna na ko def ndaxte soxna dafay tax nga wàccee sa xef te dafay tax nga sàmm sa pëy mu ne ku ko mënul nay woor parce que koor googu dafay nekk loo xam ne kiiraay la ab barrage la boo xam dafay dox digganteeg moom ak bànneex boobu di ko yëngal. ñetteel ba ci njëriñi koor mooy jaam bi def ci yëg xéewalu borom bi subhaanahu wa taala ndaxte ki nga xam ni dafa woor dana yëg xiif dana yëg mar yëg gi muy yëg xiif ak mar ci lay xam xéewalu lekk ak naan bi muy sentiree ne xiif na sentir na mar na ci lay xam kon xéewal gi nekk ci di lekk di naan loolu mooy tax mu loolay waral ci moom mu sant yàlla mi ko may fu mu toll di am lu mu lekk di am lu mu naan loolee dana waral kon mu sant yàlla subhanahu wa taala bi mu ñemee xiif waaye bi mu ñemee li nga xam ni moom mooy ak mar. bokk na ci mooy koor dafay obligé mboolem doomu aadama yi borom alal bi ak ci ñàkk ñoom ñépp ñu yem ci jamonoy koor ki am day xiif ki ñàkk yi day xiif su ko defee loolu daf leen di yemale ci li nga xam ne moom mooy xiif ak mar ñoom ñëpp ñu daal di koy yëg loolee tamit obligé kon ki ñàkk moom wala ki nga xam ne mooy ki am dana ko obligé bu ñemee xiif bi ñam mar bi jamono jooju xelam dana dem ci waa ji nga xam ne ku ñàkk la loolee nekkaat beneen njëriñ boo xam ne moom moo tax l'islam daal di farataal li nga xam ne mooy koor ci li nga xam ne moom mooy jaam beneen njëriñ ba nga xam ne mooy ba ca gën a màgg mooy ki woor ni yàlla santaane kooku dafa am résultat bu mu koy jural mooy koor gi dafa lay modifié waat defaraat la retapé waat la nga nekk jullit bi yàlla bëgg nga mooy jullit boo xam ni dafay ragal yàlla subhanahu wa taala ragal yàlla ci làmmiñam ragal yàlla ci loxoom ragal yàlla ci li nga xam ne mooy ay cëram su ko defee loolu koor dafa bokk ci li nga xam ne moom moo ko tax a jóg bu fekkee ci ngëneelu woor weeru koor ci boppam yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ajjana am na bunt boo xam ne rayyaan lañ koy wax nee na bunt boobu yàlla nga ko jagleel di woor bu yomal xiyaamee ñoom la ñuy woo ana ñu doon woor mu ne su ko defee ñu jiital leen ñu dugg àjjana jaar ci bunt boobu nee na su duggee ñu tëj bunt ba keneen du ko jaar ko dul ñoom bokk na ci ngëneelu weeru koor moo yonent bi alayhi salaatu salaam daka daan béggalee saxaaba yi ne leen ñëw na ci yéen weeru koor
weer la woo xam ne weeru barke la yàlla farataal na ci yéen ngeen woor ko dañ ciy ubbi bunti àjjana tëj ci bunti safara mu ne dañ ciy tënk dañ ciy chaîne li nga xam ne mooy seytaane yi yonent bi asam mu ne te ci weeru koor nekk na ci guddi goo xam ni moo gën junniy weer boo ko jëlee 83 ans la juróom-ñetti fukki at yu teg ñetti at ak ay weer ak ay semaine yonent bi asam mu ne am na ci weer woo am na ci guddi goo xam ni moo gën junniy weer mu ne te ku yàlla xañ yiwu guddi googu yàlla xañ na la yiw bu rëy bokk na ci liñ war a xam ci buntu koor mooy lan mooy àttey koor dafa nekk loo xam dafa war ci jaamu yàlla bu nekk bu fekkee jullit nga ndaxte farata la waaye benn ponk la ci ponki lislaam yi juróomi sax na ci alquran sax ci sunna borom xam-xamul islam yépp ak mazahib yépp dëppoo nañ ci ne woor weeru koor dafa war ci ki nga xam ne amul ngàntul lislaam nangu bu fekkee ci alquran borom bi nee na yéen ñi nga xam ne yéen a gëm kon ci gëm yàlla nekk ci cadre l'islam nekk ci diine l'islam kooku la koor gi ñuy waxal war moo tax mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm farataal naa ci yéen woor weeru koor comme ni ma ko farataalee woon ci gaa yi leen jiitu woon xeet yi leen jiitu woon ci kaw suuf yàlla mu ne ndax ngeen jële ci ragal yàlla ba pare mu teg ci mu ne te ay fan yu néew la ay fan yu limité wul borom bi dellu waxaat weeru koor bi nga xam ne ñun yàlla ci lañ wàccee alquran nekk njub linnaas ñeel mbooleem doomu aadama yi mu nekk téere boo xam ne dafa am ay firnde ak ay lay yoo xam ne ci njub la tege ak tàqale diggante dëgg ak caaxaan yàlla mu ne ku teewe weer wi na ko woor fa man shahida minkum shahra falyasumhu ku teewe weer wi na ko woor kon loolu tegtal la ci alquran buy wone woor weeru koor farata la ci jaam bi sax na ci sunna ci xadiis Umar ibn Xattaab bi muy nettali ne Jibril dafa ñëw ci melokaanu nit waaxu ba sukk ci kanamu yonente bi alayhi salaatu salaam di ko laaj bokk na ca lam ko laajoon ne ko lan mooy lislaam yonente bi alayhi salaam ne ko lislaam mooy nga seede ne yàlla dong ngay yàlla mooy yàlla yi dëgg leneen lu fi nekk ñu koy bëgg a def yàlla wala muy yàlla loolu yàllay caaxaan yàlla yi dëgg bi mooy borom bi subhaanahu wa taala nga seede man Muhammad yonent yàlla la jaamu yàlla la nga taxawal julli daa di joxe azaka woor weeru koor aj néegu yàlla bi benn yoon bu la ko yàlla mayee loolu kon yonent bi alayhi salaam daa di tudd ca li nga xam ne lislaam ci la tënku juróom yooyu mu tudd ca biir woor weeru koor Abu Hurayra nee na benn kaw ñëw na ci yonent bi alayhi salaam ne ko dama bëgg nga tegtal ma jëf joo xam ne su ma ko jëfee rek dem àjjana loolu rek laa bëgg yonent bi alayhi salaam dimal ko ay mbir moom njëkk a tudd dane ko nga bañ a bokkaale yàlla dara soo bëggee dem àjjana fexeel ba bul bokkaale yàlla dara del jaamu yàlla te bu ko bokkaale dara bokk na ci yem ci tuddoon mu ne ko te ngay woor weeru koor kon woor weeru koor farata la borom xam-xam yépp it dëppoo ci wute amu ci ne woor weeru koor ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ko yàlla farata la ci moom ba jamono ji nekk woor weeru koor dafa war ci mbooleem xeetu lislaam ci képp koo xam ne jullit la mu kallaf la amul ngàntu lislaam nag koor nag kan la war koor mi ngi war ci koo xam ne sart yi ñuy bëgg a tudd nekk ci moom kii woor fokk mu nekk jullit yéeféer boo xam ni dafa weddi yàlla ndënkuwul ci diine islaam kooku woor weeru koor waru ko ndaxte kooku sàkkuwul ci moom mu jëfe li nga xam ne mooy koor googu jamono ji nga xam ne moom mi ngi nekk ab yéeféer te même su wooroon sax koor ga yàlla du ko nangu ndax dafa am benn handicap mooy nekkul jullit loolu moo tax koor googu yàlla du ko nangu te su demee ba tuub dugg ci lislaam koor ya nga xam ne moom daf koo fekkoon mu nekk yéeféer koor yooyu aussi du ko fay moom li yitteem mooy jamono bi mu tuubee koor gu ñëwati na ko woor waaye la paase du ko fay ñaareel ba mooy ki koor di war foog mu nekk koo xam ne dafa majeur yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la wane kon koor warul xale bu ndaw waaye xale bu ndaw nag suñ ko mënee tàmmal muy woor di jéem a woor loolu dana nekk loo xam ne lu baax la waaye koor waru ko tant que majeur loolu moo tax yonent bi alayhi salaam mu ne ñetti ñi ci sama xeet ñetti ñi dañ leen a yëkkatil dig duñ leen bindal ñu ne ko ñan la mu ne xale bu ndaw bi ba keroog muy majeur ak waa ji nelaw ba keroog muy yeewu ak ki nga xam ne dafa tàggalikoo ak xelam dafa dof ba keroog muy wér ñett ñooñu mu ne teggil nañ leen xalima loolu moo tax kon ci koor di war foog bu majeur bi nag bu dee góor mu commencé gént am ndox muy génn ci moom
kooku benn mandarga la benn tegtal la ci wane ne moom mi ngi commencé majeur. bu fekkee jigéen su commencé gis deretu réglam di génn kooku ci signes yi ñuy xamee ne moom nekk na koo xam ni majeur la su ko defee su booba li nga xam ne mooy julli war na ko koor aussi da koy war. léegi nag am na ñoo xam ni mën nañ yéex a gis signes yooyu mën nañ yéex a gént bu dee ku jigéen bi léeg-léeg mën naa yéex a gis deretu réglam fekk majeur la suba borom xam dañuy wax ni ñim maaseel ci at yenn ci borom xam dañuy wax ne ñim maaseel ci at te ñoom ñuy gis seen règle moom day jël at ñoom su ko defee ñim maaseel ci at ñoom ñuy gis seen règle fekk moom gisul loolu day waral ci moom mu daal di nekk koo xam ni day am at ñoom maanaam koor dafay war ci moom julli dafay war ci moom. ñeenteel ba mooy wala ki nga xam ni tamit wax nañ ni ñetteel bi mooy ki nga xam ni dafa ànd ak xelam. kooku dafa war a woor waaye ki nga xam ne dafa tàggalikoo ak xelam kooku jaamu yàlla war ko julli du ko war koor du ko war loolu moo tax même su demee ba daal di wiraat àndaat ak xelam su boobaa julli yi nga xam ne daf koo fekkoon mu def wala koor yi ko fekkoon mu def loolee aussi du ko fay parce que jamono jooju nekkutoon mu kallaf. ñeenteel ba mooy foog mu nekk koo xam ni tukkiwul waa ji nga xam ne dafa nekk ci tukki kooku teggil nañ ko woor weeru koor bépp tukki boo xam ni mën na ci wàññi julli tukki boobu mën na cee bañ a woor tukki boobu nag tënkuwul ci distance ci li wér ci waxu borom xam-xam yi tënkuwul aussi ci nombre de jours comme ni ko yenn borom xam-xam ci yenn mazhab yi ni ñu koy waxee borom bi dafa wax rek safar daf ko itlaq kon lépp loo xam ne tukki la urfan ci réew mu nekk la ñuy tuddee tukki loolee ci boppam mën na ci wàññi julli mën na ci dog aussi li nga xam ne mooy koor mais nag su wooree waa ji nekk ci tukki teggil nañ ko waaye su wooree tamit koor gi dafay wér su wooree koor gi dafay nekk loo xam ne koor gu wér. juróomeel ba mooy mu am kàttanu mën a woor waa ji mën naa majeur nekk koo xam ne jullit la ànd ak xelam tukkiwul waaye dafa magal ba mënta woor loolu moo tax kon foog mu am kàttan bu ko may mu woor su fekkee amul kàttan gi du woor ki nga xam ne dafa màggat ba amul kàttan gu mu wooree kooku lislaam teggil na ko koor bu mu sonal boppam su boobaa moom su amee lu mu leele na leele su ko amul it da koy wàcc. ki nga xam ne dafa am feebar boo xam ni feebar bu taxoog moom la feebar bi dafa nekk feebar boo xam ne dafa taxoog moom nekkul feebar boo xam ne day feebar ñu dem faj ko mu wér dikkaat waaye feebar bi dafa taxoog moom bàyyiwu ko ba pare feebar bi empêché ko mu mën a woor su ko defee kooku du woor ku demee ni koo xam ne dafa amee ulcère te ulcère ñi mawul xiif su ko defee kooku dañ koy teggil koor ci charia su fekkee ne foofu la toll dañ koy teggil koor gi waaye nag su mënee leele dafay leele su mënta leele su boobaa daf koy wàcc. charte yi tax nag koor wér bokk na ci mooy bu dee jigéen na fekk set na ci li nga xam ne mooy deretu règle wala deretu wasin jamono yi muy gis deretu règle am wala deretu wasin nga jamono jooju mënta woor mënta julli. yaay Aïcha nee na ci jamono yonent bi alayhi salaatu salaam su nekkoon jigéen dafa toll ci jamonoy règle wala muy gis deretu wasin daawul julli daawul woor mu ne waaye nag yonent bi daanañu digal ñu fay koor te duñ fay julli ñu fay koor te duñu fay li nga xam ne moom mooy julli kon su koor gi jàllee su mënee fay dafay fay. bu fekkee nag ku jigéen ci dafa set ci bésu koor te bi muy set jant bi sowagul maanaam ndogooguñ jant bi sowagul koor gi des na yenn ci borom xam-xam nee nañ sopp nañ ci moom pour wormaal bëccëgu weeru koor bi mu daal di bañ a lekk bañ a naan di des ci journée bi waaye loolu nag ñu xam ni luñ sopp la ci moom waaye newul lu war nekkul loo xam ne obligation la ci moom. borom xam-xam yi nee nañ dana dagan ci ku jigéen ki mu jëfandikoo ay pilule yoo xam ni daf koy naan yoo xam ni dafay téye règle bi ba du génn moom ku jigéen ci day téye ay règle am ba du génn su ko defee pour mu mën a woor li nga xam ne mooy weeru koor bi mën a taxawee li nga xam ne moom mooy guddi waaye nag li gën mooy bàyyi mbir mi mu nekk lu naturel parce que loolu la saxaabiyaat daan def ci jamono yonent bi alayhi salaatu salaam te li ëpp ci jullit ñi loolee aussi moom li nga xam ne mooy li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo mooy woor bàyyi leen yàlla bindee suñu waree woor suñu amee ngànt xam ne am nañ ngànt bu jàllee ñu daal di fay loolu mooy li gën ci ku jigéen ci ndaxte yàlla subhaanahu wa taala dafa bind mbir mi mu nekk loo xam ne dafa taxaw ak yow kon da nga koy nangoo noonu loolee moom moo tax borom xam-xam bi daal wax ne loolee mooy li gën ci moom ñu ne nag jëfandikoo li nga xam ne mooy pilule yooyu nga xam ne dafay tere règle yi génn gisuñu lu koy tere ci wàllu sharia lu dul bu ñu demee ba gis ni jëfandikoo ko daf koy indil lor
daf koy lor ci wàllu wér-gi-yaramam su boobaa dañuy wax ne su boobaa dañ koy tere. ñaareel ba ci tax charte yi tax koor gi wér ni ñu ko waxee woon sànq mooy foog mu nekk jullit. ñetteel ba yi tax charte koor gi wér mooy koor foog mu nekk ci weeru koor. soo jëloon di woor fanweeri fan yu tegaloo te nekkul ci weeru koor su boobaa yàlla du ko nangu kon balaa ngay woor weeru koor yàlla nangu ko mu wér day fekk ne weeru koor dugg na. ki ne woon masalan jamono ji jamonoy tàngoor la comme yàlla fanweeri fan rek weer la sàkk ci ñun nañ ko woor man damay bàyyi ba décembre ma def parce que jamono yi dafa tàng te décembre mooy sedd su ko defee la muy def loolee du tudd koor parce que weeru koor woor ko dafa nekk weer woo xam ne weeru précis yàlla moom moo ko tànnal boppam ndax ne wax ne weer bii ci lañ koy woor kon ci weer woowu nga koy woor boo ko wooroon ci beneen jamono koor googu day nekk loo xam ne du doon weeru koor loolee moo tax yonent bi alayhi salaam ba mu waxee ni mu ne na ngeen woor su ngeen gisee weer wi na ngeen dog su ngeen gisee weer wi weer woowu wan weer la mooy weeru koor du weer wu ne weeru koor ponk nag yi nga xam ne mooy tax koor gi wér ñaari ponk la ba ca njëkk mooy kii woor foog mu am yéene woor weeru koor bi mu daal di am yéene boobu yéene yi koor gi daf ciy bokk yéene boobu nag li gën moom mooy mu fanaanoo ko ñu borom bi subhanahu wa ta'ala nee na digaluñ leen lu dul ñu daal di sellal yàlla li nga xam ne mooy diineem yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne jëf yëpp ci yéene la tege ci yéene la lale te jaam bu ne lam yéene ca jëf ja loolu la cay am loolu moo tax kon jaamu yàlla yëpp amul boo xam ne dana ci wér fekk amoo ci yéene jaamu yàlla yëpp ci yéene lay dellu foog nga yéene ko yéene boobu nag ci xol la xol mooy palaasam te ñëpp dëppoo nañ ne xol du wax kon yéene kenn du ko wax parce que xol du wax soo nekkee di ko wax waxatoo yéeneetoo waaye da ngay wax kon yéene ci xol te doy na ci yéene bi mooy weeru góor dugg nga dem jàkka ja naafila ji kooku dafa am yéene koor loolu la tax muy naafila ji mooy la na ci xolam mooy yéenaa woor suba moo tax la tax mu jóg di xëdd mooy dafa yéenee woor suba kon yooyu ay mandarga la yi wañu ne kii yéene na pour daal di woor loolee moo tax kon yéene boobu ci la bokk na ci it ñaaral ba gannaaw bi mu yéenee mooy bu jant bi fenkee ba jant bi sox mu bàyyi lekk bàyyi naan ak lépp loo xam ni daf koy indil bànneex ba keroog jant bi di sox yooyu mooy yi nga xam ni yu aaja woo xam ci li nga xam ne moom mooy wàllu koor gi la kon loolu lañu waxoon daañu ko taxawee tey ci jotaay bi insha allah li ci des ci ay attey koor mbokk yi daan ci ñëw ci ajjuma yi di ñëw ñu fàttaliwaale mbokk yi rek nii jàkka ji dañ fiy organiser li nga xam ne mooy ay ndogu ngir ay cours yoo xam ne daf fiy am ba tax na am na mbokk yoo xam ne ñu ngi ci bunt yi toog loolu moom moo leen tax a jóg képp koo xam ne am na participation boo xam ne daf koy joxe ci li nga xam ne moom mooy ndogu yooyu ñu fiy organiser am na mbokk yi toog ci bunt bi mën na leen ko àggale hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in qumu ila salatikum rahimakum allah